أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبي الكريم سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واسترشد برشده إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أهل الدار الأرحم yéen waa kër gi seen mbokk Mor Binta Mbuub moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla sàkku ci yéen ñaan. waaw ba tey ñu ngi ci suñu juróom-ñeenteelu bin ci sootu Maayida. suñu borom wax ni is aw xaytu fàttalikul ba ma wax yoo illa lawaari yéena ci awaari yoon yi muy fukki nit yooyu ñaar ñi daan ànd ak Isaa te daan sol yére yu weex ya mu digal leen ci làmmiñam an luy mbir tey mbir aminoo gëm leen bii ci man yàlla wa bi rasuli ak ci sama ndaw li di Isa xaalu ñu ne amana gëm nanu washat seedeel bi ànd naa naka nu muslimoona ay jullit lañu way womatu lanu isxaar fàttaliku ba mu waxee alawariyun yaa Isa ibnu Maryam yow Isa doom Maryama ji hal yastatiyu ndax dana man ndax dana attan rabbuka sa boroom waaw an yu nasira mu wàcce alaynaa ci nu maayidatan ndab loo xam ni mina samaay mi ngi bàyyi ko ci asamaan waaw nga xam ni lépp lu soxlaa nga ca xaal lahum isa ni leen inna allaha naka buur yàlla ittaqollaa ragal yéen yàlla waaw ci loolu ngeen di sàkku in kuntum dem nekk ngeen moom nin di way gëm ndax kii maan fu ñu ko wàccee rek bu fekkee ni nit ña après wedd nañu yàlla da leen di alak xaalo ñu ni ko nuriidu danoon namm an naa ko lanu lekk mi naa ci moom wattat maynu te dal xulóobu naa sunu xol ci dolli ko wóolu wa naalam nu xam ni an luy mbir tey mbir sadaxtanaa dëggalal nga nu ci woote gi nga woote ak nu boowa ndax boo ko defee daañu xam ni yàlla la yónni wa naa kon nekk àllee ci mina shahidin ci way seede yi xaala Isa ibnu Maryam Isa daal di ne daal tàllal yàlla loxo ne allahuma yow sunu borom rabbana yow sunu borom ansil wàccel alayna ci maayidatan ndab loo xam ne sama mi ngi bàyyi ko ci asamaan tàkkoon dana nekk lanaa ñeel nu bis bu wàccee idan dik feet nu koy màggal ak di ko teral leewali na ñeel ñi jëkk ci nun waaxiri na ak ñi mujj ci nun waaye tan tey kiimaan min ko ci yow ci sax kartan war suq naa nga war sagal no wanta yow xayru raasiqin yaay ngeen ji way war sagal ñi wanta xayru raasiqin inni yàlla ni ko xaala laaw yàlla ni ko inni na ko munasiluha aji wàcce laa ko aleykum ci yéen fa man yakfur képp ku weddi baad ginnaawu minkum ci yéen fa inni naka mu ansibu danaa ko mbugal asaaban mbugal goo xam ni laa ansibu duma ko mbugal aadan kenn min alamin ci binde fi fa nasalati malaykatu malaaka yi wàcc nañu mina samaay tukki asamaan alayha nekk ca ñu malaaka yi wàcce ko alayha nekk ca sabatu xifatin juróom-ñaari mburu wa sabatu ahwaatin ak juróom-ñaari jën fa akaloo mina ñu lekk ata sabion ba ñu suur xaala ibnu abbas ba fi addisin unsilatil maayidatu ndable wàcc na min samaay jukke ci asamaan mburoo nga ca nee na yàpp nga ca loolu lépp lu ñu soxla ma nga ca kaw waaw waaye nag foo miroo ñu dëggal leen an laa yu daxiroo bu ñu denc an laa yaxono bu ñu wuruj wala yu daxiroo bu ñu denc li xatin jëm ëllëg bis bu ne dana wàcc rek fa xaano ñu wuruj wa daxaroo ñu daal di denc fa musixoo ñu soppi leen xira dana ay golo waxanaa siira nee na ak i mbaam xoox waaw xoolal loolu yàlla subhanahu wa taala defal yonti yàlla Isa moo tax ñetti aaya ngi yokk ñetti secret ngi yoo xam ne ñaar fukki fatiha ak benn aay bii allahumma rabbana ansil alaynaa maa'idatan mina samaa'i ñaar fukki yoon ak benn ak wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuh
inna allah baalixun amro xad jaala la li kulli shay'in xadran ñaar fukk yoon ak benn ñetti ñaar fukk ak benn yooyu képp koo xam yaa ngi leen di saxoo di leen jàng bis bu nekk incha allah doo woon kenn dokku gàcce doo dem ba yàgg nit ñi di la ndeysaanu nga wone ginnaaw ñu ni kii de tolloon na fi nangam amoon na fi nangam sa teraanga daal maanaam ak sa sutura du dog ci kaw suuf ñaar fukki fatiha ak benn ñaar fukki allahumma rabbana ansil alayna maa'idatan mina samaa'i ba aaya bi jeex ak wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan ba ca qadran ci sootul aaraaf jox nañ leen ko addiya bu leen koy fàtte de leen ko boole ci mbir yi bi nga xam ne Isa ndab laa ngi wàcc nekk diggante ñaari niir ñu muure ko benn sarvet malaaka yi wàcce ko Isa daal di jàpp julli daan ni lekk leen ñu ni ko lekkal yow ba pare mun leen déedéet yéen a koy lekk yéen ñu ko laaj waaye man laajuma ko woon waaw ndab li noonu la demee mooy tiitaru saar wi waaw waaye yàlla ni woon nag bu leen wuruj na ñëpp gore te bu kenn denc bis bu ne dana wàcc waaye gis nga ba ñu waree rek yàlla soppi leen ay golo ak i mbaam xoof isxaalu fàttaliku ba mu waxee allahu yàlla ñeel isaa yowmal xiyaam yaa isaa ibnu maryam a anta ndax yow xulta yaa waxoon li naas ñeel nit ñi i taxasoo ni jàpp leen ma umiya ak sama yaay ilaahi ni ñuy ñaari yàlla min doonillaahi walis yàlla xaala wax na moom isaa ma ngay lox ndax wax ji ko yàlla wax subhaanaka tunnaa sëg sell yow yàlla maa yakkoonu du yell lii ñeel ma ana xolo ma wax maa loxo lay sa lii déet di lu ma ñeel bi àqin ci àq lu ma amul droit maa ngi tur sa sell duma ko wax in kuntu ndem nekkoon naa xultoo di ko wax faxat alim taxoo bir na ni yow yàlla xam nga ko taalamu xam nga maa fi nafsi li nekk sa bakkan wala alamu xaw maa fi nafsi ka li nekk sa bopp yow yàlla innaka ñu koy anta yow allaamul xuyub yaa xamaa kontu kumpa yi maa xultu waxuma woon lahum ñeel leen illaa ma amartani lu dul li nga ma digal waxuma moom an luy mbir umu doon laxa jaam leen yàlla rabbi sa borom wa rabbukum ak seen borom te seen borom wa kuntu nekkoon na alayhim ci shahidan di aji seede raqiban di aji foglu di leen tere li ñuy wax maa dumtum feeg maa ngi doon sax fiim ci ñoom wala ma taw faytani ba ma faate maanaam bu mu ngëbee yëkkati ma kunta yaa nekkoon ante yow raqiba di aji foglu alayhim ci ñoom ala fis li amalim wante yow àla kulli seen mépp mbir mu mën a doon yow yàlla ci wax ji ma leen doon wax ak wax ji ñuy wax sama ginnaaw shahidun aji seede nga into asibhum ndem da nga leen di mbugal yow yàlla fay noom na ko ñoo ibaadu ko say jaam lañu yaa leen moom da nga soppani ko ci ñoom nam la neexee wayen taxfir ndem da ngay jéggal lahum ñeel leen fay na koy ante yow ala sisu yaa ji tedd yaa di not ala kim yaa ji xarañ xaala wax na allahu yàlla ne asa lii tey di yowmal xiyaam yow bis mi xëy yan foofu dana jëriñ saari xiina way dëggal ñi seen xoxum seenu dëggal muy bisu pay bi loom ay saa ca la bokk loom ñel na leen jànnaatun àjjana yoo xam ni tajri nee na dina dam min ta ci taxte anhaaru yool dexe xaalide ñu yooyu biil fiyaa ci abadan faw radiya gërëm na allahu yàlla anhum ci ñoom radiyallahu anhum ci toppam yàlla gërëm na leen ci topp ga wara doo gërëm nañu anu ci yàlla ca pay ga saalika la ool foosu mooy taxe ga mooy ngañaay la alasim nee na ga day ji màgg waaw saalika foosul asim lillahi ñeel na yàlla mulku samawaati war asmaani juróom-ñaar wala rek suufi juróom-ñaar nee na wama fii na ak li nekk ci seen biir yàlla ko wama àlla kul seen même mbir mu mën a doon xadirun aji attan la ko moom yàlla bokk na ca yool gi nga xam ne moom la ñuy yool way dëggal ñi ak mbugal gi muy mbugal ñi nga xam ni ay yéefar lañu
sortu Maïdaat foofu la yem kon sortu Maïdaat foofu la yem kon bismillahi rahmani rahim lii nga xam ni mooy suratul an'am mooy saaru juri kër yi wa ma xadarollaha saaru juri kër makkiya illa wa ma xadarollaha lépp màkka la wàcc al ayat salasa wa illa xul taalaw al ayatu salasa aaya yooyu waaye yëpp màkk la wàcc téeméeri aaya ak juróom benn fukk ak juróom bismillahi rahmaani rahim alhamdu mboolem xaaj cant ñeenti lillahi ñeel na yàlla saar bi juróom benn yoon la wàcce ci yonent yàlla Muhammad mu bari secret leen ci faj aajo mooy lanaam rawate diggante ñaari ismul jalaal yi ci biir nga taxaw foofu ñaan nekk na saar woo xam ni juróom-ñaar fukki junniy malaayika ñoo ànd ak moom bi muy wàcc yonent yàlla Muhammad guddi la wàcc ñu bind lépp balaa bët set alamtu mboolem xaaji cant ñeent lillaahi ñeel na yàlla subhanahu wa taala alla si buur mi xalaqa bind na samawaati asamaan juróom-ñaar wala ak suufi juróom-ñaar yàlla leen bind boo gisee mu nuy joxañ asamaan ak suuf bind na mbindeef yu leen gën a rëy waaye li nuy jàkkaar loolu da cee gën a rëy pour nu tegtaloo ni jëmm ju rëy ji ki ko bind ku màgg la wa jaala def na moom yàlla maanaam bind na sulumaat yi lëndam yow nuur ak leer boo gisee sulumaat mu def ko jàmm muy pluriel caaxaan dafa bari waaye nuur nag mu def ko nag muy benn mufrad moom ngeen di wax singulier moom genn rek la muy leeru yàlla su ma la see kafaroo tepp gaa yi weddi ànd ak jéem a taxawal ay tegtal nee na bi rabbihim seen boroom yaadiluuna nee na ñuy jeng di yemale yàlla ak keneen xam nañu waxuñu dëgg de yàlla yemut ak kenn waaw yàlla yemut ak lenn yemut ak kenn yàlla moomu mooy buur ci kaw mooy buur ci suuf benn borom moo leen moom waaw wala si xalaakum mooy ki nga xam moom yàlla moo leen bind min téenin ci ban suma xadaa topp mu atte ajalan ab dig musaman bu ñu tudd ajalun ak beneenub dig suma antum topp yéen tamtaruun ngeen di sikka ka werante waaye ku xool yow yaay kan rek la fi indi boo ko xalaatee daa xam ni yàlla suñu boroom tabaraka wa taala la boo demee foofu ci wàllu ay secret ci berndeel da nga gis ni ci digg yooyu diggu dekki ak diggu suñuy bakkan joxe ñam mi mu baaxe yent yàlla Daawuda dafa amoon xarit boo xam ni daa toog ba yàgg mu ni xarit bi waajal ndax sa borom xamal na ma ni juróom fukki fan moo tee nga génn àdduna ñoom ragaluñu dee xarit bi daal dem def testament defi waajtaayam yépp bi mu ko defee di wàññi fan yi ba tey la juróom fukki yi mat mu daal togg añ bu baax ni naa ko añee bu ma paree nag tàggu ji Daawuda benn waay daal di egsi bu xiif waa ji sant Sàmb wala mu sant Mbaay Daawuda daal di koy waa ji xarit Daawuda bi jox ko añ ba mu lekk ko ba mu jeex tàkk mu ni naa dem bu ma tàggutoo rek bu ma dikkee lekk ndeke kooka ndawal yàlla la ma tax léeg-léeg ñam baax mu dégg mu ni ko loo def Daawuda ni ko loo def mu ni ko defuma dara toggoon naa añ daal ba noppi ni bu ma añee ba pare dikk tàggu la ndax juróom fukki fan yi mat na mu ni ko
juróom fukki fan yi mat na mu ne amun ko waaye yàlla dala ko yokkal fukk yu nekk fukki fan yu nekk mu defaat ko fukki at da nga fay amaat juróom fukki at ci kanam. mu ne ko lu ko waral mu ne ko ndabal ñam li nga jox ko ku xiif moo waral da nga fay amaat juróom fukki at ci kanam. moo tax am na ci kilifa réew mi ku wax Cheikh Ibra Fall la moo ni dabe ndab boo bëggee dab nit ñi sax maas raw leen del faral di togg ndab di joxe. xoolal kii rek juróom fukki fan la teedee waaye nga joxe ndab loo xam ne jaay yàlla bi lekk na ba xiif fukki fan yu nekk yàlla yokk fukki at ci kanam. kon ku bëgg a gudd fan lool del faral di berndeel di togg ndab di joxe. waaw wallaahu moom yàlla fi samaawaati mi ngi ci asamaan juróom-ñaar moo fa yàlla wa fil ardi ak ci suuf yàlla mu xam ne sirrakum seen mbóot seen lu nëbbu wa jaarakum ak seen lu bir yàlla xam na lépp waaye yàlla mu xam ne matak si bon li ngeen di fàggu. ñetti ay yooyu képp koo xam da ngaa xëy jàng ko suñu borom tabaraka wa taala dina la boole malaayika moo xam ni jamono bu la seytaane jege bëgg laa yàqal lenn looy waral bàkkaar luy waral génn ci diine malaaka dana ko dóor karawaas goo xam ni dana nekk juróom-ñaar fukki junni kiiraay seen diggante. ba tey képp ku koy jàng juróom benn yoon par jour sa ba xëyee mu ngi yem ci bopp lanaam ba ci yàlla maatak siboon incha allah lu jamono xat-xat yàlla di la teral di la jox teraanga doo ñàkk mukk loo tedd. waaw yàlla maatak siboon foofu la yem. wa ma taati mosu leen a dikkee ñoom waa Màkka min ayatin ci kawte min ayati rabbim seen kawte fi boroom ilaa kaan lu nekk na naa ci moori di way dëddu faxat ka su boobu wedd nañu bi làq ci dëgg mooy alquran la ma jaawam ba mu leen dikkee ba soobee yaatim xal sun ne leen dikkee an baaxu maa kaanoo soleil la ñu nekkoon bi station di ko yejjee loolu de leen dikkal de alam yaroo xanaa gisuñu ni ci seen tukki yi jëm saam kam taksir la wala kam xabariya kam alak naa ñaata lan alak barna bu na alak min xawlim seen yu jëkk min xarniñ ci maas gi passé makkanaahum dara jaal nanu leen jox nañ leen ay moyen fil ardi ci suuf ci kartan ako yaatal maa loxo lam nu makkin jàpp ndaa lu nu ko làkkum ñeel leen comme ñooy yàlla alagoon nag asti yéen ñii kuy kuylu waasal naa yónni nanu sama asamaan alayhim ci midraaran mu nekk loo xam dafay dotti wajaal naa def nanu àla ndaara dexe tajiri muy daw min taati ci seen suuf fa alak naahum alak nañ leen nag bi sunoo bi seen bàkkaar ànd ak teraanga yooyu yëpp ba ñu mooy yàlla alak ne leen waan sa naa sos nanu min baadim seen ginnaaw xaar nan ak maas aaxari na ñeneen wala nasal naa donte wàcce woon nanu alayka ci kitaaban téere bu ñu bind fi xirtaasin ci këyit nee na fa la ma soxu ñu laal ko bay diim seeni loxo la xaala kon mu wax ba tey la si ne kafaroo gaa yi weddi ina asa déet lii illaa sirun lu mu ngi njibar mu biinun bu daaji leer loolu tontal ñi nga xam ni dañu ni lu teewoon alquran ñu wàccandoo ko benn yoon waxaalo ñu ni law laa woon si lu teen wàccee fa alay ci moom ci Muhammad dégg nga lu teewoon ñu wàcce ci moom malakun malayka mu koy dëggalal buñ ko weddee yàlla ne wala ansalna donte wàcce woon nanu malakan malayka ni ñu ko proposé la ko dee wallaahi fa atteef al amru mbir ma kon ñu alag leen maanaam ndax malaka su wàccee ñoom mënuñu koo gis waaw te bu doon jëmmi malaakaat kon ñoom dañuy alku su ma topp laayu soroon defu leen yeexe defu leen mu ñëndi ko pour ñu tuub waaw walaw jaal naaw yàlla ni sax bu nu ko defoon moom ki ñu wàcce malakan muy malaaka la jaal naaw kon nu def ko rajulan waay kon it forme góor lay yor bu nekkee forme góor itam ndax mënuñu ko am kartanu gis malaayika bu ko defee la labbas naa
kon daañu ko wodde daañu ko nurale alayhim ci ñoom maa yalbisuuna la ñuy woddoo maanaam seen forme ñoom nit ñi la ñuy def malaaka ma ndax mënuñu koo gis kon kay ma def ko nit benn yoon ñu bokk ak moom mu bokk ak ñoom waaw wala xad ustusia yéjjeefoon na bi rusulin ci ay yonent min qablika ci sa jëkk loolu nag tasliya la yàlla ay defal Seydina Muhammad di ko wax loolu fa axa wàcc na bi la si ne ñi nga xam saxiroo reetaan nañu minum ci ñoom maakaana liñ nekkoon bi station nee na di koy yëjji suñu boroom wàcce mbugal ma ci seen kaw waaw xool waxal ni leen siiroo dox leen fil ard ci suuf su man suroo topp ngeen xool kay fa kaan naka la nekkoon aaxibatu mukazzibin mu jug way weddi ña ñi weddi yonente bu ngeen jaare seen gent yi yàlla alag na leen loolu kon tegtal la nit ñi nga xam ne dañuy wedde yàlla da leen da alag rek xool waxal li man ñeel nag kan maa fi samaawaati li ne ci asamaan juróom-ñaar wala ardi suufi juróom-ñaar xool waxal lillaahi ñeel na yàlla bu ñu ko waxul kataba atte na bind na ala nafsi ci boppam rahmata yërmande nag moom yàlla waaw lañ maanakum wallahi dana leen dajale moom yàlla ilaa yawmal qiyaama ci yawmal qiyaam pour fay leen seeni jëf laa rayba des sikk fii ci moom la seen ñi nga xam xasiroo perte na ñaan fa soom seen bopp ci gaal seen bopp ci mbugal ñoom laa yow noonu duñu gëm mukk yàlla daari la xam asa bayaanu linaas wadan wa mawisatun lil muttaqin sadaqa allahu al asimu balaqa rasuluhu nabiyul mustafa al karim